salaamaaleykum mbokk mi de ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation fondamentals of IT fi ñu yemoon ci vidéo yi jàll moom la ñuy àggale tey dañuy continuer ci li nga xamante ne moom nañ comme sa sécurité ñu tegal ko base tegal ko ay ponk yoo xam ne boo ci sukkandikoo dina jëfeel mbir yi ci ñi nga xamante ne bëgg nañoo sàcc wala bëgg nañoo def leneen ci sa compte. xam nañ ne boo yoree sa machine ordinateur virus yi ñi ngi defar ay virus ngir mu lay dal, ñii di la jéem a pirater, ñii di jéem a sàcc sax xaalis bi nekk ca compte ak yeneen yoo xamante ne bëri na lool te du jeex, day continuer rek. pour jafeel mbir yi ba ñoom liñ bëgg duñ ko mën a am wala dina jafe lool, dañoo war a fexe ñu nit ñu def li ñu war, mooy sunu machine ñu jéem a fexe mu dëgër, ñu jéem koo protéger, def li si war lépp ba nga xamante ne du ko jug rek mën see am accès. moo tax tey dinañ gis ci commencement vidéo bi lu naan CIA triade, mu nekk benn triangle bu siiw lool ci wàllu ay cybersécurité ak yooyu noonu. mu nekk ñetti ponk yoo xamante ne mën nañ ne moo lal sunu sécurité. pour jafeel mbir yi dañuy sukkandiku ci ponk yi. bi ci jiitu mooy CIA, bi ci jiitu mooy confidentialité, mooy information yi nga xamante ne moom nga yore ak foo ko mën a yore, sa entreprise, sa place, sa machine. fexeel ba ñi war a xam information bi, ñi nga xam te ñoo ci am accès war te xam ko, ñoom rek ñoo koy xam, du keneen. bu dee comme ñu noo am ay utilisateurs yu bëri wala am nañ ay nit ñu bëri, ñu ne lii de kii ko war a xam, lii kii ko war a xam, lii kii ko war a xam, na yem foofu. yow mi ko xam warul muy jàll, waruñoo fexe tamit information yooyu noonu keneen di ci jot. muy confidentialité, ñu war a xam information bi ñoom rek lañ ko xam. intégrité muy information yi buñ koy dencee fenn wala ñu koy transférer fenn, nañ fexe ba du am benn modification, niñ ko bàyyi woon la mel noonu. bu ci kenn duggee loo xam rek mën na see dugal lu ci bokkul woon. kon yor nañ ay information ak fu ñu ko mën a yor, denc nañ ko fenn. suñ demee bu koy tuxal di ko yóbbuwaat feneen wala ñu koy transférer moo xam en ligne wala ñu koy envoyer kenn, nañ fexe ba information yi noonu bu mu am benn modification. maanaam kenn mën naa ñëw jóge ci bitti, moo xam benn pirateur la wala kenn dugal ci loxoom def ci ay modification. imagineel kenn bi doon envoyer xaalis, kenn ñëw dugal ci def am fu mu aw ba seen xaalis bi ñu toll. xam loolu problème bu rëy lay doon. troisième bi di availability, mooy information yooyu noonu ñi ci war am accès saa suñ ko soxlaa bëgg see def modification wala ñu bëgg koo gis, ñoom nañ ci mën a am accès. mooy ñooñu nga xam ne am nañ ci autorisation nag. kon ñett yooyu mooy confidentialité, intégrité ak availability, moom lañu war a jël daat koy def ay ponk yoo xamante ne moom la ñu topp suñ bëggee dolli suñ sécurité ci yenn côté yi. muy am nañ ay information, ñi ko war a xam nañ ko xam rek, buñ koy tuxal bu mu am benn modification, bu ci kenn dugal loxoom, ni mu mel na ko mel. ñi ci war a am accès sax suñ ko soxlaa bëgg see def ay modification, nañ ci mën a am accès. nga gis ne comme yow yor nga sa machine wala nga nekk fenn, bul ne man créé naa compte rek, def naa ci ay mot de passe bu dëgër, maa ngi xool léegi ba xam kenn dugg na fi wala kenn dugg fi, kenn génn na, kenn dugal na compte am wala génn na. loolu rek doyut, ndax bu dee da ngaa yor benn réseau, li xupp réseau bi dafa bëri comme liñ koy gisee ci yi di ñëw. waxoon na léegi confidentialité, xam nañ ci jublu. moom confidentialité bi am na yu bëri yoo xamante ne mën na koo gaar. bokk na ci yi nga xam ne mën nañ koo gaar, bi ci jiitu mooy
snooping, am na lu ñuy wax snooping, maanaam bu information bi di daw ci réseau bi bu transmettre di jóge ci machine di dem ci beneen machine, am na ñoo xamante ne mën nañoo jéem a sàcc information yooyu xamante ne day tuxu ci machine di dem ci beneen machine, moo xam dañoo fexe ba dugal ay spyware ci sa machine wala ñu utiliser ay programme yoo xam ne dañuy jéem a sàcc information yooyu noonu di jàll, xamante ne bu ñu ko crypté woon mën naa am ñu mën koo lire. am na lu ñuy wax eavesdropping ak wiretapping. Eavesdropping bu ñu ko waxee mooy information yi noonu di jàll ñu sàcc ko wala ñu am ci accès ci yoon woo xamante ne légalut. bu dee wiretapping ci téléphone lay am, maanaam ñaar ñiy def conversation keneen di ko jéem a déglu ku ci bokkul ci diggante bi, xamante ne exemple li may joxe exemple pour mu gën a leer, maa ngi yow di woote kenn fexe ba dugg ci diggante bi di déglu maa ngi yow li ni wax. bokk na tamit ñuy xupp confidentialité social engineering, mooy kenn ñëw fexe ba génn ci yow yenn information yu am solo yoo xamante ne waroo ko woon a jox. koy xupp ba léegi dumpster diving, maanaam yow am nga ay information yu am solo waaye dangaa jël rek sànni ci poubelle ba noonu wala nga teg ko fenn kenn ñëw di ko wër ba gis ko nii, comme mu dem sa poubelle ba xool document yi génn di lire ba gis information yu am solo yoo xamante ne yu confidentiel la. nga gis ne yëpp bokk na ci nga xam ne day xupp confidentialité bi nga xam ne waxoon nañ ko léegi. nga bokk na tamit ci li nga war a moytu mooy booy denc ay information fenn fexeel nga denc ko ci dencin wu wóor boo xamante ne ku ñëw rek am ci accès. te ngay def moytu yenn njuumte yi comme nga jël benn document bu am solo sànni ko ci benn email boo xam ne dinga cee juum, xamante ne yëpp mën naa génne ay information yu am solo xamante ne ki ko waroon a xam moom kese xamatu ko mais ñeneen war na koo xam. nga gis ne confidentialité ak yeneen yi di ñëw yëpp am na lu koy xupp. bu dee confidentialité gis nañ ci yii boo xoolee mën na am yeneen waaye yii nii bokk na ci nga xam ne day xupp lu jëm ci wàllu confidentialité bi. bu dee ci intégrité bi bokk na ci li nga xam ne dangay xupp mooy man in the middle, maanaam am na ñaari ñu communiquer, ñaari machine yi communiquer, am nañ machine A ak machine B, ñoom ñaar di communiquer, keneen ñëw moo xam benn opérateur la wala kan la yor machine C fexe ba dugg ci diggante ñaar ñoon di communiquer di xool information yi di jàll di ko capturer, xamante ne xëy na sax mën naa changer dara, comme yow mën nga envoyer dara muy dem ci beneen machine bi moom mu changer ko après mu boog di jàll te doo ko xam. nga xam ne bu amul loo xamante ne day saxal ne ñaari machine yi ñuy communiquer ci ñoom ñaar kenn doxu seen diggante ba pare ñuy utiliser encryption, xëy na kenn ki nekk ci diggante bi mën naa jël ay information yu am solo. am na lu ñuy wax replay, maanaam information bi buy dem di dem ci benn serveur moom fexe na ba capter dara, mooy information bi dem serveur bi moom capter na ko bi réponse bi di ñëw bi nga ko capter mu fexe utiliser loolu noonu mu capter pour am benn autorisation boo xamante ne ci sa biir réseau mu am ci benn autorisation boo xamante ne waru ko woon a am, xamante ne mun utiliser wut ay token wala ak encryption mën naa utiliser réponse boobu ñëw mu fexe ni mu ko defal noonu am lu mu ci def ba fexe ba jàll am autorisation te waru ko woon a am. am na lu ñuy wax impersonation, comme ni ñu ko gisoon ci social engineering rek mën nañ koo utiliser mbubb keneen ne may diw nangam ak nangam ba fexe def fraude wala jël yenn information yi xaalis sa compte ci yow, kon ñëw naan la may diw fexe ba nga am ci man confiance ma war confiance boobu noonu. nga gis ne yii yëpp tamit day xupp intégrité. availability concerns, bu ñëwee ci availability mooy information bi saa suñ ko soxlaa ñu am ci accès, moom it am na yu koy xupp lu mel ne DOS buñ ko waxee sa machine mën nañ koo comme mën nañoo pirater ay machines yu bari daal koy utiliser
def benn attaque boo xamante ne day ñëw sa réseau pour yow bu doon exemple sa signal wala sa connexion wala nga am problème ba sa réseau du doxati moom la ñuy wax DOS mooy denial of service, fexe ba sa service da doxati xamante ne mën nañoo jël mën naa jugee ay place yu wuute mën naa jugee tamit si benn machine bu am doole mën nañoo piratandoo ay machine yu bëri comme ni gars yi di def yow mi toog naan man bu ma piraté nangam ak nangam mën nañ laa piraté yow piraté sa moroom ak keneen utiliser machine yooyu noonu attaqué si keneen nit wala beneen serveur wala keneen pour génne ko si ligne bi. am na lu ñuy wax power outage nga jékki-jékki am problème mu courant moo xam courant coupé wala yu demee noonu sa service génn xamante ne ñi soxla woon information bi mën nañ see bañ a jot rek bañ ko soxlaa nga xamante bu boobaa nga am lu mel ne ak un dealer da siy baax lool bu courant bi demee nga am yeneen i minutes yoo xamante ne wala ay heures yoo xamante ne da nga mën a continuer di liggéey. am na hardware failure maanaam mën ngay liggéey bi si yàgg imagine nga liggéey bi si yàgg sa disque dur bi am problème wala beneen jumtukaay beneen matériel si biir machine bi am problème bu boobaa bu amul woon redundant maanaam lu ne ñu tegal ko fa lu ëpp ñaar ba xamante ne bu benn bi yàqoon benn bi continuer wu mën naa indi ay muskila. destruction mën naa am mën ngaa jékki-jékki lu mel ne ay lakk affaire terrorisme café sotteeku sa machine ak yeneen yoo xamante ne mën na laa indil problème. service outage tamit mën naa am waxoon nañ cloud ci vidéo bi jàll bu dee da nga doon utiliser cloud based wala cloud computing da nga ko doon utiliser ñoom mën nañoo am benn jékki-jékki am benn problème moo xam DOS la wala yeneen problème yoo xamante ne bu taxawee yow it da ngay taxaw xamante ne bu amul fault tolérance comme lañu waxoon léegi rek lu mel noonu sa service mën naa bañ a dox. nga gis ne june am na yu koy xupp mën naa ëpp yi waaye yu si gën a siiw bokk na si comme genre yi nii. ngir aar sunu bopp suñu yenn xupp yooyu noonu ñu gis si CIA am na lu ñuy wax AAA muy authentication authorization ak auditing pour moytu yenn yi mooy pour gën a yokk suñu kaaraange di utiliser benn access control boo xamante ne day contrôler suñu moo xam ci wàllu authentication la moo xam ci wàllu autorisation la moo xam ci wàllu auditing la. bu dee authentication comme ni ñu ko waxee bu kenn ñëwee si yow moo xam bu dee dangaa nekk si biir entreprise wala fenn na nga xam mooy kan na am lu mu yore luy wane ne moom mooy kan moom bu dee si machine bi la jëmi war naa yore luy wane ne moom comme moom machine bii nii wala non utilisateur bi mu ci dugal moo ko moom. bu dee si machine la ni jëm ñun si non utilisateur bi ñu yore ak mot de passe bi moo ñuy may ñu mën a wax ne ñun ñoo moom compte bi nii ko kenn sàccul. bu dee lu jëm si wàllu autorisation mooy dugg naa bu ma duggee si biir ressources yi moo xam si benn réseau laa dugg wala ci benn machine lan laa mën a def dugg naa waaye man lan laa mën a def yan autorisation lañ ma mën a wax kon yéen gisoon si access control ay fault control laa mën a def wala read kese laa mën a def wala read writing laa mën a def yooyu yëpp day dugg si autorisation. bu dee auditing nañuy bind nañuy xam ci machine bi kan moo dugg ak kañ la dugg naa ñu ne utilisateur nangam dugg na heure nangam ñu xam kañ la dugg pour lu benn problème bu amoon ñu mën a dellu si loolu noonu liste boobu wala log yooyu noonu am. bu dee lu jëm si social engineering dañ koy utiliser ngir wax ne benn façon attaque la pour comme ni ñu ko waxee woon génne information yu am solo ci kenn nit comme xëy na yaa ngi ci benn entreprise man liggéeyuma ci entreprise boobu noonu waaye fexe naa ñëw mbubboo benn mbubb ci information yoo xam ne moom laa dajalee moo xam ci dumpster diving
créer samay alias ak yu ma xamul ñëw fexe ba nga yaakaar ne man maay diw nangam bu boobaa nga leeralal ma wala nga jox ma yenn information yoo xam ne waroo ma ko woon a jox loolu ñuy wax social engineering. nga gis ne bëri na ci internet bi lool yu mel nii genre yu mel nii daa bëri ci internet bi lool mu nekk lu jërom moytu ñëpp lañ ci mën a nax ndax nit bu xasee ba am confiance ci keneen rek day yomb lool mu joxe yenn information yi rawatina mu yaakaar ne moom nag ki nga xam ne moom lay jox information yi nit ku am solo la fekk na woote mooy loolu. bu dee ci identité fraude mooy dañ koy wax jublu ci ma mbubboo keneen may diw te nekkuma ko wala ma sàcc xaalisu keneen bu nekk ci compte jàmbur xamante ne mën nañoo utiliser ay phishing xamante ne ay genre email la dañ da koy envoyé ci sa mail boo amoon comme benn compte banque fenn ñu envoyé la benn email nga jàpp ni ñoom la nga mel ak yooyu yëpp nekk te boo bësee nekk ko keneen moo defal message bu mel noonu daal la koy envoyé nga gis ne identité fraude kenn bu ñëwee ci yow moo xam da nga koy tijjil compte wala feneen rek feneen war ngaa xool mooy kan mën na confirmer jox la luy wane ne kii nii nga vérifier ko moom mooy kan mooy identité mooy kan. nga gis ne bu dee lu jëm ci wàllu identité fraude wala lu jëm ci social engineering am na ay information yu ni dajale moo xam ci internet bi lañ koy dajale moo xam information yi ngay wàcc wala yeneen ak yeneen ci liñ ko waxoon personally identifiable bu ñu gisoon PII xamante ne mën na leen a dimbali bu baax mooy information yooyu nga xamante ne danga koy wàcc donte tamit information yooyu ngay wàcc mën nga ko utilisateur faneen léegi-léegi nga bëgg a resetter benn mot de passe fàtte ko bëgg koo jëlaat fekk ne am na information yooyu dugaloon sa compte comme mu laaj la lan mooy sa date de naissance lan mooy sa adresse lan mooy sa nangam nga dugal ko fa pour bu sa mot de passe réeroon yooyu noonu yu jara wattu la nga xam ko te bañ koo tasaare ci internet bi te bu jaree sax léeg-léeg ngay joxe information yoo xamante ne wóorut waaye danga ko jàpp ndax lu mel ni comme nga dugg ci benn site mu jox la benn ne la sa date de naissance moom ngay dugal fii nii pour sa mot de passe bu réeroon nga mën ko see récupérer waat bu boobaa bu doon dangaa dugal sa date de naissance dëggantaan fekk am ñu ko xamoon mën nañu fa awee xëy na dugg sa compte wala déet waaye boo fa defoon benn boo xamante ne comme ñu ne la sa adresse yaa ngi dëkk lu mel ne benn gox ci Dakar nga ne maa ngi dëkk Diourbel nangam waaye nga jàpp ko pour rek réeral gars yi ak kenn bu ñëwee du mën a jël sa information yooyu. am na lu ñuy wax solde surfing mooy ngay dugal sa mot de passe wala nga dugal sa benn code PIN wala information yu am solo am ku nekk sa ginnaaw di sàcce wala di xool li nga xam ne moom ngay dugal xamante ne mën naa mokkal sax mot de passe bu nekkul mot de passe bu jafe wala code PIN bu nekk code PIN bu jafe nga gis ne lu jarom moytu la moom it. yooyu ñu waxoon lépp moo xamante ne lu jëm ci CIA la AAA li utilisé woon léegi dafa jara bàyyi xel bu baax moo tax dañuy utiliser comme genre yi nii lu jëm ci entreprise wala sa bopp boo yore sa place nga fexe ba utilisateur yi fi nekk ñu entraîner leen ci loolu defal leen ci ay formation wax leen ci yenn circonstances yu demee noonu xamante ne kenn du leen ci nax mu nekk lu am solo mën ngaa xool ku xam lii rek fay ko nangam mu ñëw defal leen yenn formation yi wan leen yenn yi ñoom tamit utilisateurs yi moo xam fu ñu liggéey wala nangam war nañoo comprendre bu baax yenn technique yi mooy maa ngi lay woo di la laaj ndimbal ak yu mel noonu comme exemple léeg-léeg nga am problème da ngay woote Orange naan leen nangam laaj leen ndimbal wala nga woote Free wala woote feneen ñooñu ngay woo noonu ñooñu wala ñoo am benn compréhension bi xam bu leen di jéem a nax ak bu leen di jéem a def social engineer yu mel noonu ndax boo tasalee ku feebul rek
ku faible koo xamante ne xamul mbiri kenn mën na aw bam jox ko nax ko bam jox ko yenn information yi fi nga liggéey wala sa place wala nga nekk ci café wala feneen saa soo jug tëjal sa machine bul ko bàyyi noonu tëj ko ak sa mot de passe tëjal bul ko fàtte fexeel sax léeg-léeg nga wàññi temps bi nga xamante ne boo ko fàtte woon tëj boo jugee 30 secondes 1 minute yooyu noonu mu tëju bu doon ngay liggéey fenn fexeel ba nit ñi di xam nañ ci seen biir ku ne am benn badge boo xamante ne mooy wane ne kii fii la liggéeyee wala place fi mu war a nekk fii la war a nekk xamante ne bu fa kenn duggoon kon xamul dinañ xam nit ki nan la war a def ak moom ba xam ni kaa war a yóbbu fenn wala nangam bu ko fekkee muy dox fenn lan la ko war a wax ak yu demee noonu. buñ demee si wàllu tolérance faute tolérance da nga gis ne sa service fu mu toll daa war a dox nit ñi dañ ko soxla wala yow da nga ko soxla li ñuy wax faute tolérance mooy lu jëm si wàllu composant yi si machine bi lu jëm si wàllu système bi ngay utiliser nga fexe ba am si li ñuy wax redundancy maanaam bu doon disque dur nga yore dinañ si dikk comme nga yor lu mel ni ñaari disque dur am nañu ko defee noonu xamante ne bu benn bi yàqu woon benn bi day continuer di dox xamante ne du yàqu dara mën ngaa dem defaraat li ngay defar gaaw continuer sa liggéey du taxawal sa service du la yàqal dara. bu loolu jëm tamit si wàllu système beeg yu demee noonu mën ngaa fexe ba am ay bëkk-bëkk loolu lépp xamante ne problème yenn problème instant yi bu amoon nga mën a delluwaat fi nga nekkoon. bu dee data redundancy comme ni ñu ko waxee woon léegi mooy sa données yi da nga koy soxla foo toll moom bu dee data redundancy li ñu ci jublu mooy données yooyu noonu nga am ko fu ëpp benn place si place yu bokkul ba nga xamante ne du la indil yenn problème yi am na lu ñuy wax write redundancy array of independent disk mu nekk kii bu siiw xamante ne moom array of disk lay doon bokkut ak bëkkam nag xamante ne ay disque yu bari lay doon lu ëpp benn disque moom am na la ngay dégg ay write 0 write 1 write 5 6 ak yeneen ak yeneen ñaar rek laa si tànn pour nga comprendre comme bu ñu doon utiliser lu mel ne write 1 muy write 1 bu nga doon utiliser comme fii nii moom day yor ñaari disque dur mu bon moom information yëpp da koy bind si ñaari disque dur yëpp boo xoolee fii di nekk fii day nekkaat fii bu benn bi taxawoon benn bi day continuer wu xam nga disque mirroring day def day mel ni lay nekk fële rek lay jëlaat yóbbu ko ci beneen bi. bu dee write 5 comme ni ñu ko waxee moom day def stripping with parity xam te ne moom lu mu bon day am ñetti disque dur ngay soxla xam te moom ñetti disque dur lañ koy defee lu mu bon xam te ne moom information yëpp da koy bind waaye da koy tàqale yi mu yóbbu ko fee yi mu yóbbu ko fee yi mu yóbbu ko fee fexe ba affaire yi tolloo xamante ne disque dur yëpp dina am lu jël. système bu ne am na lu muy doxee lii pour nga comprendre la waaye am na yeneen yu bokk teg yi bu ne am na lu muy doxee am na lu koy ràññeele ak moroom yi. am na lu ñuy wax network redundancy mooy sama réseau bi ma fexe ma am lu ëpp benn carte benn adapteur maanaam am lu ëpp benn yoon benn path boo xoolee fi ba mu amoon benn réseau bu nekk ni exemple yor fi ay multi-switch yor fi boo xoolee ay routeur boo gisee ni nga gis ne ni ñu ko taqalee ni ñaari yi ni fii benn path a ngi fii mooy benn link a ngi fii benn ngi fii benn ngi fii comme ni ñu ko yeewalee ni benn bu daggoon fii da nga gis ne mën nañoo wéeri fii kii bu daggoon fii mën naa aw fii comme loolu la ñuy wax multi-path ginnaaw boo ko defee ba nga xamante ne bu benn câble jekkoon jekk taxaw réseau bi lépp du taxaw régler ko def ko li nga ko war a def nga fexe tamit mu am load balancing mooy benn defar nga yi yëpp doo bàyyi yi nga xam ne doxul ñu taxaw noonu di xaar rek waaye nga fexe ba information yi di seddaliwoo di aw ci câble yëpp pour affaire di gën a yomb efficace bi di mooy gën a am efficacité noonu la wax load balancing. boo nekkee ci disaster mooy mën ngaa jékki-jékki am yenn problème yi ay lakk am wala ci yenn place bi yu demee noonu nga xam te ne xëy na nature bi la jóge bu boobaa
bu doon fexeel lu jiitu loolu ngay am backup bu yàlla dogalee mu am nag nga xool après booy ñëw booy defaraat nga jiital li war a jiitu def priorisation def priorité bu ne exemple xam ne da ngay am ay liggéey yu bari bu ne lu war a jiitu ne jiitu di si topp xoolal li gën a urgent nga jiital ko di si topp war di topp fexeel tamit li jiitu loolu noonu nga comme ni nga ko waxee woon backup amoon backup boobu noonu intégrité bi mën nga koo xool ba xam information yi am na lu si modifié wu wala amul lu si modifié wu kenn dugal na ci loxoom wala amul kenn du ci dugal loxoom ndax mën na indi ay problème ginnaaw boo xoolee backup bi xool na lépp baax na lépp normal na amul benn problème nga def lu naan restoring delloo ci waat information yooyu noonu kon li moo nekkoon vidéo tay bi ñu sàkku si yéen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu